yàlla dafa digle jullit yi ñu woor yaa ñi ci shahru shaaban mooy sa weeru bi ñu nekk nii moo xamante ne bu deewee rek weeru koor taxaw at bii mooy deuxième année ci hijriya mooy gàddaay yeneen saison bi mu jógee Makkatal Mukarram dem Madina première année deuxième année yàlla fardet ñoom weeru koor loolu dafa tomboon ci mois de mai le 9 mai 1624 loolu mooy taarix koor loolu nag dafa xewoon baada awdati rasul wa jaysil muslimin ila madinat munawwar baada intihaai ghazwat Tabuk dañu demoon Tabuk jihaad bu metti la diggante Tabuk ak madinatul munawwar mun nga ko dox weer boo demee ci suratu tawba yàlla di critiquer foofu naafiq yi ci jihaad Tabuk la woon boobu la yàlla génne secret naafiq yi parce que dafa leen fekk zaman bu métti la am gu ñu moy dafa tàng lu gën a métti tamit weeru koor ñëw walla nga nekk ci xeex jihaad fekk jihaad bi la dafa tàng léeg-léeg tamit amoo moyen parce que su fekkee amoo moyen ngay dem ci xeex été tamit temps bi dafa tàng ñaari problème la mais kon yàlla nee ni ba yàlla wax leen am na ñoo xamante ne dañu nekk naafiq ñu joxe ngantu bañ a dem te yàlla nee na qul naaru jahannama ashaddu harran law kaanu yafqahuun yow yeneen saa sax waxal ñu joxe ngantu bañ a dem jihaad bi bu dee tàngaay naaj bi la ñu ragal nañu xam ne tàngaay safar moo gën a garaaw tàngaay yaa ni naaj. yeneen saa sax bi mu demee yaa ni jihaadi Tabuk ba wàññeewu moom ak jullit yi ci Madinatul Munawwar la farde ci ñoom yaa ni weeru koor yonent sallallahu alayhi wa sallam saama rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tis'a ramadaatin yonent sallallahu alayhi wa sallam woor na yaa ni juróom-ñeenti yaa ni koor 9 année la woor yaa ni day nekk yaa ni juróom-ñeenti koor yonent sallallahu alayhi wa sallam woor ci adduna waaw commencement koor bi ban bis la yawmul arbia bisu mercredi la bis alarba la ñu tàmbali incha allah yonent saa salaam yaa ni woor na yaa ni juróom-ñeenti woor ew wa kaana waqatul badri fi saabi asara min ramadan même jihaadi badri jihaad boobu la l'islam amee boppam l'islam la amee doole temps boobu jullit yi ay 313 personnes Seydina Abu Bakri moo fekkuloon jour boobu ala kulli haalin julli yéefar yi nekk ay junni abi jaxal ak yu mel noonu yéefar yu bëri ci jour boobu la ñu faatoo ci jihaad badri te jihaadi badri xare boobu dafa nekkoon ci weeru koor fi saabi asar 17 jours ci biir weeru koor xoolal ñun instant bii dañ nekk nii koor bi ku dugg ci kaar koor bi ku dugg ci kalandoo koor bi ku dem marché koor bi di jàmbat rek te ñun suñu koor bi xeexoo defoo dara na nga woor rek mais ñu ngi nii di jàmbat te ñoom dañuy doon woor xëy di xeexal yéefar yi nga bàyyi sa kër bàyyi foofu dara bàyyi ay xale yu ndaw te façon yéene delluwaat loolu jihaad badri day nekkoon le 17 weeru koor yawmul jum'ati bis vendredi la woon voilà lii mooy taarixu weeru koor nag li sawmi shahri ramadan fadailun kasir nit kay buy def dara baax na nga xam li ngay def lan la te su fekkente ne boo xamee mbaaxaayam ak ngineelam dañ ci gën a sawar weeru koor dafa nekk ponk ci 5 ponk l'islam yi d'abord l'islam shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah mooy benn nga seede yàlla seede yonenti iqaami salaat taxawal julli itaa zakaati génne asaka boo amee sawmi ramadan koor weeru koor mooy 4e ponk wadde lu jara fonk la weeru koor nag dafa am ngeneel yu bari bokk na ci ngeneelam lu mu xeeraloo moom kese njëkk bi yaa ngi joxe farde yàlla am lu gën a baax ci doomu aadama lu muy def yépp nga def lu la yàlla santaani loolu moo di nekk priorité xaysu am na taqarrub ila allah bil fardi parce que loolu daf lay tax ngay jege yàlla nga jege yàlla nag ci farde yàlla xam nga mën nga woor chaque jeudi chaque vendredi mais yooyu yëpp baax na mais weeru koor bi loolu yàlla ma la santaane boo ko wooree def nga farde bi te kedi yaa ngi gën a jege yàlla
parce que toppoo ndigal c'est très important parce que jàngalekat bi dafa bëgg élève bi topp ndigalam waajur bi dafa bëgg doomam topp ndigalam borom kër gi dafa bëgg waa këram topp ndigalam ñàkk a topp ndigal bu indi problème yàlla tamit dafa bëgg jaamam yi topp ndigalam parce que bu ñu wooree weeru koor yan doo lekkoon naa noonu ban njëriñ la amal yàlla du yàlla di njëriñ yàlla dara mais quand même yaa ni adiwullah wa adi rasul yàlla lu mu soxla foofu rek ngeen topp yaa ni ndigalam ala kulli haal wa sawmi saxaru ramadana kafaratu zunubi liman saamahu képp ku wóor weeru koor yàlla da lay jéggal sa bàkkaar yépp est-ce que ku wóor rek yàlla jéggal na sa bàkkaar nee nekkul ku wóor de nee ne imaanan billahi fekk sa koor bi dafa tegu ci ragal yàlla ci góom yàlla ragal yàlla bul woor nit yi woor nañu rek damay woor bul woor damay rus balaa ñu wax ah mag bu toll nii du woor su fekkee ne nit yi def rek ngay def dafa defook yàlla tax lu tax yàlla jéggal sa bàkkaar nit dangay def dara def li yàlla muxlisina lahu diin looy def rek ci diine bul nax sa bopp bul def gistal bul def loo xamante ne pour ria an naasi pour nit yi wax ci yow wala nee na diw dafa mun a jaamu yàlla wala def ragal amul benn njëriñ defal ki yàlla tax su fekkente ne weeru koor bi buy ñëw nga kontaan nga gàttulu weer bi bu ñëwee nga def sa naafila jox farda koor bi dimbali ay miskin loolu c'est très important surtout côté boobu dimbali ay miskin nga nag képp ku woor weeru koor imaanan billahi fekk dafa am ngëm-ngëm yàlla kañ wa tasdiqan bi sawaabi mu saxal tamit am na ay tiyaaba wa ixlaasan lahu fii kadi mu setal yàlla koor bi yàlla tax mooy woor insha allah faqad rawal Buxaari an abi hurayrata jël nañu si hadis Buxaari jël ci abi hurayrata radiyallahu anhu ma yàlla leen yàlla yërëm qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'akhkhara képp ku wóor weeru koor ewa fekk dangaa gom yàlla nga jubli sa mbir yëpp yàlla nga kontaan ci taxawaay weer bi yàlla da lay jéggal bakkaar bi nga jiital ak bakkaar bu mucc fekk nag ragal yàlla mu ngi ci def ngir yàlla mu ngi ci mais bu dee ngir nit yi nga def dangay dem nit yi fay la yàlla boo defee ngir moom xam na su fekkee dangaa def pour gis dal tamit loolu seytaane mooy nekk foofu jëf joobu du am ci dara weeru koor tamit bëgg nañu dimbal diggante jullit ak jullit saa yu bu ne surtout weeru koor yàlla dafa jël ñii def leen borom alal yàlla jël ñii def leen ay miskin yàlla jël ñii sol leen ay xam-xam yàlla jël lii joxu leen dara loolu mooy lan yàlla ne wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin yàlla day test bi nag day indi dara xam nga ñëpp bu amee doo xam affaire bi du feeñ ñëpp bu am doo xam ku bon ak ku muñ non il faut que ñii am ñii ñàkk am booba yàlla ndogalam bi ak attam bi mun a feeñ ci jaam yi mu xool est-ce que ñu am ñu ngi ragal yàlla ci seen am yàlla li mu leen santaat est-ce que ñu ngi koy def ñu amul est-ce que ñu ngi muñ te yàlla tax bu ko neexoon yàlla kenn du joxe asaka ñëpp nekk patron yàlla mun na ko ñëpp nekkee patron asaka mun na bañ a wàcc bu boobaa du am koo joxe asaka yàlla mun na ko sañ na ko mais boo gisee mayul ñëpp alal mu mayul ñi xañ ñi pour mu xool ñu am est-ce que ñu ngi delloo raa di risque yi est-ce que ñu ngi delloo seen wërsëg ñu amul ñi tamit est-ce que ñu muñ tey suñu xaalis bi dafa dépendre ci pays ci France ñoom ñoo yor suñu weccet ñoo yor suñu programme te ñoom ñoo defar xaalis lu tax ñoom mënuñu defar xaalis bu bëri rek ñëpp ñàkk patron xoolal loolu rek mais dañu def loo xamante ne parce que yàlla moo programme na ci àdduna doomu aadama fu mu am lu muy soxla ci nit dund mun a fonctionner su fekkee ne kenn ku nekk munal na boppam yoral na boppam kenn du soxla keneen adduna du dox boo gisee ngay toog ngay lekk jën nappakat bi moo dem ci géej bi sedd bi jàppoo ko pour mu am lu muy lekk yow patron bi tëdd ba 10 heures 11 heures dem marché jënd jën moom nappkat bi bu amoon xaalis bu ko doy du dugg ci gaal bi bu boobaa doo lekk jën sàmmkat bi boo gisee ngay dem ci marché bi fekk foofu yàpp
aha yàlla kay moo bind nag yi bind xar yi mais il faut am ku leen toppatoo foo nit ñoo xam ne yàlla jële leen féete leen côté boobu ñu mun a njëriñ doomu aadama yi toppatoo jur yi di lekk di naan bu ñu soxlee yëpp mun ko am léegi ñoom nag ñu nekk ci àll bi ci naaj bi di somm soo fekkee nañu am nañu moyen bu mat sëkk duñu somm bu ñu somm woon jur yi duñu mën a dund bu baax bu ñu soxlee yëpp ñu am kër bu ñu nekk nii maçon yi lu ne lañ ci def liggéey danger la su fekkee ne am nañ lu leen doy dañuy jël liggéey maçon voilà ku liaajin boo gisee yàlla day aduna nii lay doxee foo nit yi soxlante nga am lii ñàkk lii yow kii yor lii yow nga yor leneen pour kenn ku nekk soxla moromam aduna yaa ni mën a dox yow bugg nañ ci weeru koor ndimbal bi mooy képp ku tànne nga sa xel nekk ci miskin yi dara gënul métti nga yendoo woor ba heure ndogg jot amoo looy ndogg ngay nekk ci ñaari problème xiif ci bëccëg bi problème mar ci bëccëg problème tamit li ngay ndoggee bu doo yow markes rek mun nga naan sa ndox nga fanaan ba suba mais dangaa yor ay xale xamuñu loolu moo tax nag dañu waaj a teel a waajal ndimbal yi tamit lu muy teelee ñëw rek mu am avantage parce que bu leen xaar ba koor bi ñëw képp ku am possibilité dimbale balaa koor bii di ñëw yónni bu dee Wave ngay yónni bu dee Orange Money ngay yónni bu dee Western Union wala ala kulli haalin leneen nga bëgg yónni parce que nit ki su fekkente ne jël nga sa ndimbal sa xel dina dal mais su fekkente ne weer koor bi ba ñëw amoo looy ndog sa xel du dal ndax boo delluwaatee ci alquran yàlla nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda peut-être yàlla may la ba nga kontaan lu indi wax boobu fekk yeneen dafa salasam dafa toogoon 40 jours Abi Lahab jabaram mu tudd Ummu Jamil moo jëloon benn xaj bu dee duggal ci kër yonent pour Jibril bañ a wàcc foofu xam nga Jibril moom malaaka yërmande di wàcc yaa ni kër bu am xaj wala karaw jigéen fu muy génn dafa iñaan woon yonent Jibril bu muy ñëw foofu mu jël mu dégg malaaka yërmande buggul ay xaj mu jël xaj bu dee duggal ci kër yonent Jibril toog 40 ans wàcc mu taxaw que ni di critiquer ne kii de xaritam bi xam ne bàyyi na ko yàlla bàyyi na ko yàlla def ko gett yàlla nee ne maa waddaka rabbuka wa maa qala maa waddaka rabbuka yàlla bàyyiwu la wa maa qala yàlla bañu la yàlla di ko fàttali ko démb ne alam yajidka yatiiman fa aawa xanaa fekkuñ la nga nekk jëriñ sa papa teel a génn àdduna ñu protéger la sa yaay génn àdduna abi Abdul Muttalib abi Taalib ñëpp génn àdduna ñu protéger wa wajadaka daallan fahada ñu fekk la xamoo dara ñu xamal la diine wa wajadaka aa'ilan ñu fekk la yow tamit amoo moyen fa aghnaa ñu may la lu doy xam nga yonent amul alal mais yàlla nag fa aghnaa mu am yaa ni doylu waay xam nga alal nekkul ay milliards déedéet alal mooy doylu yàlla mooy ñu doylu ku doylu rek patron nga ku ñàkk doylu amoo dara moo tax nag yàlla ne yàlla dafa bëgg a critiquer ko mais bu jiitalee critique bi day jàpp xol bi ba xol bi jóg bu boobaa yàlla bu indee bànneex sax xol bi du am plaisir bànneex boobu yàlla jiital bànneex bi yàlla ne ko Muhammad sama xarit def nga erreur sax mais wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda peut-être sa borom may la yawmal xiyaama ba nga kontaan xol yonent bi daal di wàcc na kontaan yàlla ne Muhammad sama xarit nga alam yajidka yatiiman fa aawa wa wajadaka daallan fahada di ko fàttaliku nit dangay fàttaliku démb ku la defal démb teral la démb tey bu deful bul ko fàtte bul ko xas yàlla ne afallahu anka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla jéggal na sa bàkkaar bu pare yàlla ne alhamdulilah mu ne li ma azinta lahu lu tax ngay jël ñi ñu ne daal dañu am ngantu rek pour demuñ ziyaare nga bàyyi leen xam nga yàlla bu jiitu li ma azinta lahu pourquoi ngay bàyyi ñi bu indi afallahu anka bu dee yàlla jéggal na la sax afallahu anka aaya boobu mujjoon bu boobaa xam nga nit bànneex jiitu ci moom mu kontaan nga critiqué ko critique bii du sori mais boo njëkkee critiqué ko bu pare xol bi jóg na mu mer wala mu jaaxle bu boobaa boo indee wax bu neex du ko tal
loolu sa soxna bu defee erreur wala sa doom defee erreur yaa nekk kilifa danga koy wax bu neex ba xelam bi dal nga soog a critiquer ko loolu science la alquran dañuy jàngal science la ñu mën a dundee nit ki du def erreur nga ñëw dal ci kaw déedéet mu nekk sa ouvrier mu nekk yaa ko yilif comme sa kàddu dafa am ci moom important moom dafa am lu mu xaar ci yow parce que dafa bëgg nga kontaan dafa bëgg nga wax ci moom teraanga moom loolu mooy dalal xelam saa boo waxee ci moom loo xamante ne neexu ko bokkul ak wax keneen bu ko waxee lu ko neexul ak yow ni kilifam seen wax bi bokkul yow sa wax bi moo ko gën a nakkay ak wax keneen moo tax nag balaa nga koy critiquer dafa jiital wax boo xamante ne day koy bégloo day dalal xelam soxna si doom bi taalibe bi ouvrier bi ah vraiment jàmbaar nga yaa ngi góorgóorlu kontaan naa sa liggéey mais nangam bul ko defaat voilà mais boo demee lu tax ngay def nangam ah xanaa terewuma lii moom day mer bu meree bu pare nga ne ah jàmbaar nga de mais c'est trop tard ala kulli haal loolu moo tax nag dañu soxla ndimbal bi bul xeeb fekkee ne dangaa yor xaalis dimbali miskin yi fekkee dangaa yor ceeb dimbali miskin yi fekkee dangaa yor suukar ala kulli haal kat yi bul wax man yónni naa ko ci début koor bi rek jeex yow chaque jour yàlla dalay may wërsëg da ngay lekk jeudi lekk vendredi samedi dimanche lundi mardi yàlla bu waxoon tey jox naa la jeudi jarul ma lay jox vendredi dina sotti yàlla bu waxee ndekki nga jarul ngay añ du sotti mais yàlla dalay may nga ndekki ci diggal ndekki am añ dangay nooy di lekk di naan moo tax yàlla du compter lu mu lay defal waddi yow bul compter li ngay defal sa mborum julli kon yónni naa ko début koor bi jarul ma ko yónni waat non non saa bu amee yónni dangay xool sa bopp loolu dangay lekk chaque jour te loo gis bu baax loo romb ci marché bi ci jaaykat yi nga bëgg jënd xam nga boo wooree dangay yaakaar doo suur am ñaman noonu lañu mel si seen mbokk séeréer yi bu ñu rombee banaana jënd bu ñu rendee carotte jënd lu ne lañu jënd dañu yaakaar lépp mun nañ ko lekkandoo te heure ndogu bu jotee doo ci tal dara boo lekkee tuuti rek suur bani aadama moom mel noonu nit yàlla neen laa yasamul insaanu min du'aa'il xayr bani aadama lu baax du ci suur lu mu am ci lu baax rek dafa soxla leneen moo tax alal dund xéewal nguur daraja loolu du doy yaa koy doyloo nga sant ci yàlla waaw boo ko doyluwul rek du doy moo tax nag yéen a sa loolu waxoon Saala Ba irda bi maa qasama Allaahu laka takun aghna naas na nga doylu nga banneexu nga kontaan ci yàlla lu mu la wërsëg bu dee wér-gi-yaram bu dee xam-xam bu dee alal yàlla lu mu la may rek nga xam lii munoo ko may sa bopp munoo ko uti wax de santal yàlla ci loolu mooy la in shakartum la azidannakum bu ngeen sante yàlla lu mu leen may mu dolli leen yow dangay xool tey rek yow boo jëlee dara nga jox ko sa xarit wala sa rakk wala sa mbokk mu xeebal la ko nga yëg kii dafa xeeb li nga ko jox doo kontaan parce que boobaa may bi amatul benn njëriñ boobaa beneen jour doo ko sawar jox ko mais boo ko joxee ñaari dërëm mu jël ñaari dërëm bi def ko place million di la tàgg di la remercier yow sax dangay rëccu saa lu tax nga jox ko ñaari dërëm danga waroon joxoon 100 francs wala 1000 francs yàlla noonu la yàlla buggul kuy xeeb yàlla buggul kuy jëmbatu parce que wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha bu ngeen naree compter xéewal bu yàlla leen defal mënoo ko compter yow dangay toog nga ne aw ma xaalis aw ma nangam yi dangaa fàtte yàlla defal la doomu aadama sa cër yi amul benn bi ngay fekk marché sa loxo bi bu manqué pharmacie kay mën a jaay lu ne mais mënul jaay loxo pharmacie musul jaay bët cër doomu aadama doo ko fekk ci marché bi amul benn pays buy jaay ay nopp wala buy jaay ay bët wala ak bët déedéet te ba tey seen xam-xam médecine àgg gu ñu defar bët mënuñu ko mun nañ defar ay weer nag li ne pour yokk sa gis-gis mais defar bët mënuñu ko ah seen xam-xam àggagul defar ay sidit sa sidit bu demee ci benn yaram mais mun nañ ko defaraat beneen amuñu ko mun nañ ko nag faj loolu tamit faj boobu yàlla leen moo leen xamal wa allama aadama al asmaa kullaha yàlla moo wàcc xam-xam médecine wàcc ay garab jël ci garab bi faj ko ci yàlla la nga tax yàlla nee ne man lam yakun bi qadaa yi képp koo amal ne ku ma sama atti neexul atti yàlla yi neexul ndigal yàlla yi neexul yàlla nee na mun na nekk ci lenn génnal sama asmaan nga génn sama suuf lu boobaa bu ma attee su la neexee ba bay
tant que sama asmaan bi mu ngi lay tiim sama naaj bi mu ngi lay tiim weer bi étoile bi mu ngi lay tiim ngay dox si kaw sama suuf fal force da ngay nangu li ma atti boo gisee borom kër ni tax ñu takku borom kër day joxe dépasse parce que lu tax mu joxe dépasse pour mu am xaddu ci kër gi yàlla wa bimaa anfaqu boo gisee yàlla nee na ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala llaahu ba'dahum alaa ba'din wa bimaa anfaqu boo gisee yàlla nee ne góor yi ñooy yar jigéen yi yàlla moo ji responsabilité say denk góor pour ngir gu góor gi am xaddu yilif jigéen bi mën a yilif doom yi mais su fekkente ne mariage tubaab la góor def joxe 100 francs jigéen ki joxe 100 francs kenn doom xaddu boobaa du baax mariage tubaab 50% 50%. ku góor ki day def lii ku jigéen ki def lii voilà lu moo tax kenn sañul moromam dara l'islam nag du noonu l'islam nee jigéen ki su la neexee nga nekk multimilliardaire ku góor gi dépasse la war ku góor gi moo war a jox kencam ku góor gi moo war a fay kër moo war a jëf lépp mu yow nag boo jigéen gi boo amee yërmande nga def baax na mais l'islam sant la lu tax yàlla def loolu pour ñu góor yi mun a am yaa ni kaddu direction kër gi mun yor walaan bi te su fekkente ne yaay fay location yaay fay ndox yaay fay courant kuy feebar yaa koy fay bu boobaa kooku ki nga nekkal lu mu gàtta xel war na la jox respect ñam ni ñoo xam ne seen dërëm bu fanaanee seen poos wala seen poset amatuñu kenn ci respect mu tax nag l'islam nee na góor dafa war a uuti soxna moo ko war a tàkk moo ko war a dundal terewul nag jigéen gi amee mun na yóbbaale borom këram mel ni soxna Xadija loolu kër yombul ñu rëy soxna Xadija am na jigéen yoo xam ne bu ñu amee dara ñoom ñooy tàkk boo ñëwee seen kër boo defee lu leen neexu rek nee na furka fii sama kër amul nguur jigéen rek benn waaye nee na nguur jigéen moom moo ko ci dara ala kulli haal ñoom nag ñu ngi leen sant leen gërëm muy suñu waajur ala kulli haal yàlla moo seddale kenn ku ne ak sa responsabilité ñoom am responsabilité ci kër gi ñun tamit am nañu responsabilité ci kër gi ala kulli haal ñu xam ne weeru koor weer bu rëy la tiyaabu bu rëy la yeneen saa wax na ci benn hadis nee na am na ci àjjana benn buntu bi Rayyaan la tudd buntu bi ñu dugg foofu àjjana rek ñu doon woor képp ku doon woor ti yàlla tax yàlla nangu sa weeru koor boo ñëwee buntu bi automatique la day ubbeeku booram bee mu tëj boppam loolu gis nañ ko ci magasin yi léegi nga gis buntu porte boo xamante ne dangay jege rek mu ubbeeku boo jëlee mu tëj parce que tax parce que ci deret nit bi lañ koy liggéey wala berte bi boo daggul ticket boo gisee bi du nangu ubbeeku parce que amoo ticket il faut nga indi ticket bi tamit nga teg li nga war a tegee mu ubbeeku day mel ni boo demee àjjana balaa muy ubbeeku nga yóbbaale caabi laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah yóbbaale tamit accompagnement bi woor weeru koor ak julli ak lépp boo demee buntu bi ubbeeku yàlla may ñu dugg ci buntu boobu kon wa in uriidu illa al-islaah mastataatu wa maa tawfiiqi illaa billaahi tawakkaltu wa ilayhi uniib ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal ci suñu émission xam sa diine di sant techniciens yi monsieur Abou Ndiaye ak waa kër gi yëpp wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi